xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD waa parti politique bi ñu dippee gëm sa bopp te kii di Bougane Gueye Dany di ko daal di jiite démb ci conférence de presse bi ñu daan amal ñu ko teewee woon daal di nekk ay liir naaw kookee di Bougane Gueye Dany fësaloon nañ ay kàddu yi nga xam ne kii di Bougane Gueye Dany moo leen yónni woon ngir ñu daal di koy xamal Sénégalais yi jëmale ko ci plan bi nga xam ne moom la son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal di nas jëmale ko ci coow li nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko. si li ni mel bu ñu sukkandikoo ci lieutenant yi nga xam ne ñoom la kookee di Bougane Gueye Dany yónni woon ñooñee dañoo yëkkati woon ay kàddu daal di xamal Sénégalais yi que ne seen leader bii di Bougane Gueye Dany moo leen wax ngir ñu daal di wax Sénégalais yi que ne ci jàppante bi nga xam ne moom mooy jaar ci diggante son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye da cee daal di nas akub plan ginnaaw ba mu xamee que ne kii di Ousmane Sonko actuellement moom indirectement assemblée nationale ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa daal di xam que ne bu continuer di jàppanteeg premier ministre bii di Ousmane Sonko lu leer ba am moom mooy que ne du ko mën a daal di écarter ci gouvernement bi ndax bis bu ko écarter ci biir gouvernement bi kii di Ousmane Sonko day sàkku ci député yu bëri yi nga xam ne moom moo leen daal di fal biir assemblée nationale ngir ñooñee bépp gouvernement bi nga xam ne kookee di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dina koy sos ci réewu Sénégal bu demee biir assemblée nationale ñu daal di koy daaneel. donc kon son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye du mënati gouverner réewu Sénégal comme il faut nee nag son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir daal di déjouer stratégie boobee nga xam ne kii di Ousmane Sonko mën na koo amal jëmale ko ci jëmmam ne dafa bëgg a daal di amal loo xam ne du baax ci askanu réewu Sénégal te moom mooy ci élection locale yi nga xam ne moom lañ na ma amal en 2027 ci réewu Sénégal ne dafa daal di bëgg a amal ñaari élection ci même année boobee ne ci atum 2027 bi ñu jëm son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa bëgg a amalaale élection locale yi bu ko defee mu daal di fexe daal di gagné mairie yu bëri yu daal di nekk ci réewu Sénégal waaye tamit mu daal di dissoudre assemblée nationale bu ko defee ñu daal di amalaale tamit ay élection législative anticipée ci réewu Sénégal comme ni mu ko amalee woon en 2024. ñoom ne bu ko defee tamit son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina am sensu lu mu deedee mu contrôler assemblée nationale bi nga xam ne actuellement ñëpp xam nañ ko ne premier ministre bii di Ousmane Sonko moom doole bi. waa gëm sa bopp bi nga xam ne Bougane Gueye Dany moo leen yónni ñoom ne li ni mel nag mun naa baax ci son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye waaye nag du baax ci askanu réewu Sénégal ndax ñoom ne dinañ jëlaat ay milliards daal di koy dugalaat ci ay élections te ñoom ne actuellement askanu réewu Sénégal ñoo ngi dund lu métti jëmale ko ci crise économique bu daal di am ci réewu Sénégal donc ñoom ne gouvernement bu bees bi war nañoo xalaat ni ñuy jéem a fajee tolof yi nga xam ne moom la population bi di dund waaye ne gouvernement bu bees bi waru fee nekk ci ay calcul politique. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.